Ndeysaan Mburok Ndambe sampu na sama gaay yi waaw waaw Mburok Ndambe waaw waaw borom Mbuur ndeysaan ànd ak doomu ndeyam bandi 40 ans borom Sibassor Ndambe Ndambe Mburok Ndambe daan na premier combat Mburok Ndambe daan na caat bu kawoon ndeysaan Mburok Ndambe daan na caat kawoon quart de finale ya Mburok Ndambe Pape Dione Mburok Ndambe Pape Dione Betat na ko de war na ko ndombo Mburok Ndambe Pape Dione ndeysaan Ndambe Pape la ilaha illallah Ndambe daan na ko Mburok Ndambe daan na Pape Dione aca première demi-finale Mburok Ndambe Diéré Boy vite fait bien fait tey Ndambe du ko yaakaar leen Ndambe daan na ko vite fait bien fait Mburok Ndambe daan na Diéré Boy waaw waaw même pas 15 secondes Mburok Ndambe daan na Diéré Boy General TV